jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi nga xam ne yéenay saxoo di ànd ak la chaîne leader Actu People ñu ngi leen bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee rek di leen toppal waxtaanu làmb tey nag ñu ñëwaat jël si jëmm ji nga xamante ni moom mooy Mor l'espère de la lutte sénégalaise Mor nag yaakaar naa duñ ko présenté ci suñuy écran xàmme ngeen ko bu baax a baax a baax Mor ñu nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. waaw ñu nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant yàlla bu baax di julli seen sallallahu alayhi wasallam di ñëw sant monde lamb yëpp di baalu ñëpp ak nag ci côté bi ñu jógee di baal ñëpp ak di ñaan yàlla booluñ ci xaaj bi jëm déwén. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal Sénégal jàmm ak sunu njiitu réew bi. amiin waay kilifa diine yëpp kilifa aada yi. amiin waay. yàlla guddal fan ñëpp. amiin waay. alhamdulilah. Mor waxal bu baax wala tey ki ma la indil moo tax nga mel ni lu xaw a xof Mor tey bëgg naa ñu waxtaan ci combat Eumeu Sène Franc combat bi coow li commencé na ba Franc génn barki démb mooy Ndiaye ne waa Pikine dañ koo koj yaakaar naa dégg ngeen rumeur yooyu yéen waa kër Eumeu Sène da ngeen a koj Franc di ko defal ay bagages lan moo waral lool. Eumeu Sène dafa dëggul Pikine sax Eumeu Sène Mbaaw dëkk Mbaaw. waaw mais Eumeu Sène mooy représenté drapeau Pikine. Eumeu Sène newul Pikine de Mbaaw la dëkk. waaw. Franc bi nga agressé dafa fa lañ ko agressé ak ñun ñoo ko agressé. waa Pikine la wax de. waaw Pikine rek la wax Pikine ñaata kii la. ñaata commune la. waaw Pikine ñaata waaw. waaw fan la ci Pikine. loolu kay yéen lañ koy laaj yéen ñu ko koj. non xoolal ku li xaq wala kaana morgan nga nit booy wax. waxal dëgg te yàlla tax. moom nag dafa doon wax ba pare leeral. waaw tax sax dégg ma ko ci moom dama koy dégg may dégg remari nii rek. waaw. man du ma ko tooñ parce que man Franc moom mooy loolu man dégg moom wax waaw mais nag ku wax dañ ko agressé na wax fan lañ ko agressé. fan lañ agressé Franc. waaw mais keroog combat bi 4 avril bi nee nañ jouru combat bu Lac de Guiers Ada Fass la ci la Franc ñëwee doon dem stade ngeen agressé ko. ma ne ñun ñoo ko agressé kan moo ko agressé laa wax. waaw Pikine lañ wax de. waaw mais Pikine donc Pikine tur la Pikine la tudd Pikine. waaw ban kii la 16 communes la Pikine. Pikine kay buñ ne waa Pikine jeexal na wax yow mii si nga bokk yow. ci fan la Pikine 16 communes la. ci côté stade bi la ñu wax. waaw yow doo ma bàyyi. maa ngi dégg nag ay rumeur ay lii day gën a méttil combat Eumeu Sène maa ngi dégg booy bëri wax boobu di wax. léegi yow kon gëmoo ni Franc booy di wax noonu ndax nday yem te xam ne Eumeu seen morom du ci lenn nag. ban booy. yaa ngi dégg. waaw. am na booy bu ñuy wax xaw ma El Hadj Diouf la tudd xaw ma booy. El Hadj Diouf ak benn booy bi. waaw yaa ngi laal rek xaw ma lan mbaxal xaw ma xaw ma nañ yem laa wax nañ yem. nañ yem gis nga Ama Baldé Franc da ko war a daan moo tax mu daan ko. mais ñoom xam nañu sax sa waay du seen morom Eumeu seen morom te dañ ko wan yàggul dara léegi mu ñëw léegi la mu ñëw. mais bëgg li may gën a métti combat bi lii. ah gars yi moom waa parcelle ne nañ lii day gën a métti combat bi. métti combat bi. waa parcelle moom ne nañ da ngeen gën a diisal combat bi seen côté. ndax man dañoo bëgg mu dis gann dañoo bëgg mu metti dis gann. yàlla mel ni dëj. combat bi. waaye dama bàyyi nga koy Franc lu mu fi def. mais Franc moom xam ngeen ko yéen waa Pikine moom Franc duñu laajte kon mooy Franc ndax Pikine Franc dafa dugg mokkal ko ba mu dëbb Pikine moom moo ko rëbb. dëbb. ah xam ngeen Franc. ne la fa dëbb. dugg na Pikine daan fa jara 2. daan na fa soq. daan fa mbër yu bëree ñëw mujjee seen ki nga xam ne moom mooy yaakaaru Pikine muy Ama Baldé. yaakaaru Pikine de. ah. ban yaakaar Pikine. Ama Baldé mooy yaakaaru Pikine. ah mooy yaakaaru Pikine. ban nekk yaakaaru Pikine. ah lu tax nga wax lool. moom daal ñëw na daan na fa ay mbër. waaw. ñu koy félicité bu baax ñun soxoruñu def ñu dara. mais dama ne la na xam ne am na combat. na xam ne am na combat. waaw ki ma am nag. waaw. doo magu kenn. bala maa dugg ci loolu. moom combat. waaw bala maa dugg foofu dañ ko am ko combat. dëgg la mais bala ñoo dugg ci combat bala ñu see xuus tuuti dama bëgg ñu wax ci agression bi yow gëmoo ne. Franc dañ ko agression amul foofu. Pikine am ay noobu la fa dëkk. Pikine ñi yiwoo fa dëkk Pikine ay gars yoo xamante ni dañoo conscient ñoo fa dëkk. li agression. kon yow gëmoo ne dañ ko agressé. agression dañ ko xoj otoom xëbal ko pour moom mu ñëw rek grand bi daan ko jàll. loolu ngeen. xam nga yow ku la wax sax war ko gëm. loolu dafa jeexal combat Eumeu Sène ak Franc ay toj oto ay am na yoo xam ne ma ne la duñ ko conscient di ko wax. mais est-ce que da ngeen ko bëggoon a wàññi bëgg ngeen koo tiital pour mu bañ a tee jaar Pikine. yow Franc kan moom Pikine ba Franc di ko teel bay teel Pikine Franc comme ni Eumeu Sène war a duggee parcelle kan moom parcelle. parcelle moom xam ngeen ko moom jeex na bu yàgg. Ama Franc da ko waroon daan ko. waaw lamb kese la foo la mais ku daan rus. foo kese la dañuy wut xaalis seen gañ-pain la mais affaire agression yi nii pour lan dafa am
li am stade nag ñoom stade la mais buñ ne Pikine. mais man foofu laay duut baaraam ba tey yéen ndey mi gi taxaw wax yéen ngeen ne loolu amut. man damaa bëgg mu ne fii la diw ak diw. mais arène nationale Pikine la ne lu wër arène nationale kay loolu yëpp ci Pikine la. est-ce que nekk arène nationale yëpp Pikine la dëkk. bokkuñu Pikine mais tey ñi ko xamante ne bii mooy supporter Eumeu Sène yi. ñoom la Franc war a dajeeg seen mbër. xam nga maanaam su nga nit buy wax day wax lu ko wóor nit bi muy wax. day wax digganteem ak yàllaam. waaw bu dul dara sax nga xool mukkir ak nakir. waaw ñu ngi bind. te loo fi wax da nga koy wax lii caaxaan kese la du daayira du diine. làmb du tus. kon bu mu jar nit di fenn booy wax da nga ciy wax te yàlla tax. mais yéen a ngi jàpp ne Franc li mu wax ay sos la. waaye amul tant que duudu ci baaraam laa wax ne diw moom a agressé mi ngi nii ñu xam mais dañ ko agressé rek fan ci Pikine 16 communes la ci fan lañ ko agressé Pikine tam ay tëli mag tëli bees tëli ko taaf rii am na fépp. dëgg la nit da ngay wax te Franc ku koy agressé xanaa da nga koy bett sax. da nga koy bett. Franc lan lañ koy agressé lan ak li mu def nga koy agressé ndax li mu daan Ama Baldé kese. xanaa kon waa Pikine ñoo wàññeeku kon. mais Pikine nag ñu ngi jooy defet boobu léegi nag. noppeeguñ am nañ fi defet bu ne. Pikine nag ñu ngi jooy defet boobu léegi. maa ne la ba defet lañ jooy. non Ama Baldé Ama ni ko Franc def Ama nag ni ko Franc def waa Pikine ba léegi seen xol seddagul ci Franc nag. mu daanu te wàññiwuñ dara. ñun defet mooy lan. mais defet bi dafa métti waa Pikine. non. defet moom dafa métti waa Pikine. non defet bi métti amu ci. barki démb daanuñu fi Modou Lo. waaw Franc ñaata yoon la daanu ci bëre. non Franc kenn daanu nga ko de. dañ koo daan ba sonn ci biir non boobu la arène laa wax dama la. mais arène la ñuy wax. man ci cadre foo lay waxee. non mais arène bi sotti foo la tamit ba tey kay. du ku daanu ñu rey la wala ku daanu ñu ren dootoo nekk bër. fii ku daanu da ngay dem seen kër añ ba suur naan caayeen nekkaat nit. gañ peere rek foo la. dëgg la nañ ko jàpp ci cadre sport. pas nii pas naa ñun ñëpp benn lañ. Pikine moo jur fépp. Pikine a jur Guédiawaye moo jur Parcelles. tey lañ ko xaaj nii benn bopp kese lañ ñun ñëpp. dara xaju fi ndam dafa génn Pikine Dakar wala dafa génn Sénégal. génn fi de moom. ah kon kay jarul yéen li fi jar li fi ñebe kee bacc. ci noonu laay duggee ci combat bi dafa mel ni nag yéen combat bi da ngeen ko jël au sérieux. combat Eumeu Sène man ni ma gis entourage bi dafa mel ni bokkut ak yeneen combat yi Eumeu Sène amoon combat bi da ngeen koo jël au sérieux. ah mais dañ koy jël au sérieux parce que ku lekk sa avance dara bëgg daan. waaw parce que ngeen am nag moo toll noonu. dayoo non ñun moom Franc toll ci ñun fenn. saa yi. barki yàlla bu ngeen wéetee nag tëdd seen ngekanaay da ngeen xam ne am ngeen combat boo xam ne bokkut ak combat yi ngeen daan am. waaye bare moomul combat moom mosul bëreeg mbër bu mel ni Eumeu Sène. waaw mais Eumeu Sène mosul bëreeg mbër bu mel ni Franc. billaahi Modou Lo mel ni Franc. non Modou Lo Franc la. Balla Gaye mel ni Franc. non maanaam ñoom ñëpp kenn koy na nga am sa différence ñoo dayoo Franc ñoo ko mën ñoo ko dàq bëri fukki téeméeri junni yoon. non Bombardier moom Franc daan na ko. Bombardier ba muy daan Franc ba ko Franc daan dafa nekk kaddaaf. dafa nekk lan kaddaaf. non kon yéen ba ngeen daan Bombardier lu Bombardier doon. ban année laa ko daan. ah Bombardier ba ngeen koy daan lu mu doon. ban année laa ko daan. non din moom mais Bombardier ngeen daan rek. Bombardier moo fi jàpp Modou Lo ba ko rey bañ daan faa damono. waaw. jamono joo jox ko Franc. mais Franc fayul lu Modou. waaye bàyyi ma bu koy fayal ba nekk fekk mu yor ñaari beeke. ñaari beeke. waaye bàyyi ma waaye nga ma dégg naa. la ilaha illallah. sa waay lamb daal lamb la nañ bàyyi di kenn ci yu bari. tey ñu ngi nii ci guddi gu bët séddagul. muy lan ministre baa ngi koy woo di ko dugal fu nekk. ñoom it ñu ngi dem ci suuf la ay combat yoo xamante ni enjeu sax defu leen ko mais bëgg nañ rek sport dox. dëgg la yaa ngi dégg kon nañ xool lu muy rafetee. ku ci nekk dañuy wax lu rafet. tey génn ci lamb ji lu bari wax ak mbër yi. sensibiliser leen ñu bàyyi ay mafia ak sama kii diw beeg. sama gang beeg sama lii sama lii terme yooyu nañ ko utiliser dañ ko war a bàyyi teg ko fële. il faut que ñu sensibiliser mbër yi di leen wax li ngeen di def ak lii ngeen di waxee. ku ci nekk sa gox da nga fa war a am koo xamante ni da lay jàngal ni ngay waxee communication dafa baax. ñu jàngal leen communication parce que ay kilifa ñoo lay déglu. ko ay kilifa déglu nag booy wax da ngay wax loo xamante ni day joxe ñëpp exemple. dëgg la pas nga nekk fii ku nekk da nga war a nekk sa ambassadeur bopp ba boo waxee ki lay déglu nga xam ne kii di déglu ba daa ko jox cër. mais pas ngay waxee sa bakkan. mais heure bi ñuy siffler combat yi 16h 16h30. waaw mais ndax tey ñu ngi nii ñetti combat am na fi passé. waaw defe naa tey amaat na. na te déggoo mbër bu dagg. waaw wallaay. kon CNG mu ngi def faux plan pour li Malick Ngom dañ ñaa ko sàppoo. parce que ku baax la te mi ngi liggéey làmb loo xamante ni ci kanam la jëm incha allah mais am na ñoo xam ne ànd ñoo moom. parce que tey da ngay bëgg rek ñëpp ànd ak yow. dëgg la tey da ngay bëgg lii kee bëgg lee. mais nag yàlla dina ko jàppale parce que dafa yéene làmb. moom ko am yéene ci mbëri la. léegi nag bu suñu bi tëjee comme que ceeta na après ñu ko waxtaanat bindal seen rapport am jox ko ministre bi. mais ñu bëri ñu ngi wax nag heure bi ñuy siffler làmb ji dafa teel. non teel na mais xam lan la
lépp ci waxtaan rek la. parce que dem ñu mu arrangé am ñu mu arrangé wul xam nga tey promoteur ndaw yi lii arrangé wu leen. waaw te tey bu nekkoon sax bu dee mbëri mag yi lii dafa wàcc ci ñoom te kenn ci taxawul benn combat. kon kenn dagg licence. dëgg la mais après loo gis waxtaan la. loo gis rek waxtaan la parce que dañu jóg seen journée def ci ay millions yu bari. muy dem ba ci biir ñuy sooxee du am sens. kon balaa caa ñu tëgg mu génn seen loxo ñu dem waxtaani waat. parce que ministre bi ñëpp la fi nekkal ah. dëgg la est-ce que gëm nga ministre bi ñu wax na bëgg lamb dafa bëgg lamb. cousin Cheikhou Diène la. ministre des sports bi xam nga loolu. ministre bi. cousin Cheikhou Diène la. dëgg la kon ci famille lamb la juddoo. dëgg la dañu bàyyi di wax ministre bi bëggul lamb ministre bi ku bëgg sport la. ku bëgg sport la. te ku baax la. dëgg la dafa nekk jigéen dañu ko jàppale. dëgg la c'est que nag dafa ñëw waa lamb ñoo bind seen rapport jox ko. mais loolu ci la mën sukkandiku. wallaahi. parce que ñoom ku dañoo bëgg lamb ñu ubbi ñu bind seen rapport jox ko kay loolu bu léegi bu sukkandikoo kay dañu bàyyi yëpp 18h boobu lamb ji tas. amul ku mu neexul. 18h waaw neex na gaaw na de lamb yëpp fu mu ne nii dafay tas leer mu leer naa ñi nit ñi ñibbi ba seen kër. soo ko julli timis affaire agression du ay timis lay tas. wala ay 22h lay tas. loolu ji ngay def ñoom loolu mbubbun sol la. dëgg la bon ci nit lay nekk. dëgg la yaa ngi dégg. waaw ñuy waxaat rek di ñaax sunu am tëni yi. di leen masawu baax nag di leen ñaanal yàlla yokk seen garaat. dëgg la waaye ñu baax lañ ci réew mi. muy police muy gendarmerie. ñoom ñëpp ñu ngi liggéey bu baax a baax. liggéey bi am na solo sport. macha allah yàlla jël bu bari. face to face ki nga xamante moom mooy Reug Reug ak Boy Niang seetaan nga wax keroog yaakaar naa dafa fekkoon ñu nekk ci benn voyage ñoom ñaar ñu waxante ba seen dënn tàng bañ tegante dënn Reug Reug ne Boy Niang nañ dem géej ma daan la 100 jël. waaw mais noonu la tey boobu bu nekk sama dara bëgg daan. te tey Reug Reug def na fi loo xamante ni suñ ko joxee Boy Niang bu ko neexee mu taxaw fu mu taxaw waxee nu mu waxee. parce que tamit mbër la. waaw tamit na bàyyi xel ki muy bëree bu mu ko xeeb. bu mu ko xeeb parce que damay def rek damay wax ne ay texel la rek parce que gis nañ Boy Niang bu ñëw wow koŋŋ mel ni xeer mu bëgg mu yokki volume mooy wane li nga indi dama ko xeeb. mais ñu bëri na leen Boy Niang état bi baaxul. entraînement ba wow koŋŋ. waaw ñu bëri na leen dafa ndaw quoi rek moo la gën a xam ne ki dafa am doole mais dafa bëgg mu faussé ay lii doy ma daa bëgg Boy Niang dem def leneen ci yaramam. mais Boy Niang est-ce que état bi mu yor baax na état boobu gars yi ñu bëri analyse kat yi bëri na nañ bu Reug Reug dalee ci kawam jamono ji Boy Niang day damatoo. état bii la ubbee lamb ci état bi la déggee daal yi. mais est-ce que mbër yooyu ak mbër mi mu am bokk na. nga Boy Niang mental fer la yor te ku conscient moo ko yor muy déggoo. ak per xës dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci wetu Boy Niang dafa am gétt. dëgg la Boy Niang bu parewul du bëri ko Reug Reug. li ma la ko wax fii bu yëg a bind. saa yu déggee Boy Niang pare na Reug Reug na dem préparé ji parce que nag moom tamit nee na dafa nekk ci MMA bi nag dafay laaj intellectuel. te léegi au niveau la nekkatul ay mbër nii. waaw Reug Reug au niveau la ku dem ba nekk champion du monde. def naa doo ko ndaw. wallaay léegi nag communication yi mooy des rek. pour ñu jaay seen làmb. moo des ñi lañ mën a def keroog yaa ngi gis gisoo fi sax ay kat yu bëri. waaw bëriwul de wala àgg na ndax ay dañoo wane discipline. nekk ay sportif au niveau. Boy Niang ambassadeur la. waaw mooy l'ambassadeur de non violence. léegi nag ñoom la xale yi xool si ñoom. dëgg la signé nañu contrat ba pare déggoo fa mafia. waaw déggoo fa groupe bu bandi. déggoo fa maa ngi nuyu waa Jel. déggoo fa gisoo fi dara. mais état de forme ñaari mbër yi naka nga ko gisee état de forme bu Reug Reug indi ñu bëri na Reug Reug dafa jël poids. Reug liggéeyagul. Reug Reug liggéeyul. Reug am na ay coach yoo xamante ni lii bu la neexee dañ koy dindi. mais Reug Reug li combat bi ni mu diiree yëpp Reug Reug daj ci lu métti nga ne Reug Reug liggéeyul. moo dégg ne liggéeyagul. waaw liggéeyagul. maanaam lamb ji ñëwagul. 3 mois ci ginnaaw. waaw des na 3 mois presque. képp ku njëkk a pare sa morom dañ lay daan. ku njëkk a pare dañ lay daan. dañoo commencé ko sax bay pare. ci nekk nii rek Boy Niang dese na ko lu bari parce que jàkkaarloo des na lu bari. Reug Reug soo gisee muy teg ay dëgg sërëxam yi yëpp bëgg na Boy Niang dem yokki volume. te Boy Niang ñu ko yor dañoo conscient. Reug Reug nekkatul mbër bu ndaw ci làmb moom tamit xam na li muy def baax nga ni moo ne nii. ak li xam yu ngand yu mel nii. du ko indi bii di ñëw. parce que bii di ñëw du ko indi. du ko indi mukk ci àdduna maa ngi dégg ay Reug Reug nee na dafay gën a ngandee Reug Reug day naan doom Reug Reug naanul benn doom. Reug Reug kenn du yor ku toll ni Omar Kane mii tuuti ba bëgg a dee. ñu gis ko tey mu yor volume bii ñoo xam ne dafa noppalu rek. dafa noppalu. ci MMA la jógee préparé ko ay at. benn nit kii bi tey bu ñëwee jël volume bi mu leen jaaxal parce que sportif bu toogee entraîné wu rek mën naa jël volume. tey jëlul benn doom boo xam ne da koy gaañ. parce que léegi dafa yor ay coach yoo xamante ne ay niveau lañ. état bi daal naturel la. non lii bu ko neexee da koy dindi laa wax am na affaire yu ñu koy jox yoo xamante ni. ak sport yoo xam ne ak ay lekk yoo xamante ni bu ñu ko joxee. non day deñ ba jeex tàkk ci moom doo ko gisati. parce que léegi ñoom dañoo léegi lépp dafa évolué léegi. dafa évolué sport dafa dem feneen léegi. yaa ngi dégg. mais état Boy Niang tuutiwaay bi ñu bëri ne nañ Boy Niang nag dafa ndaw. Boy Niang tuutiwul de
dama ne la Boy Niang ni mu toll ni mu état am. ni mooy état am. Boy Niang tuutiwul de Boy Niang mbër la boo xam ne day naxaate Boy Niang ba nooy pexe la. kooku tàng njàng la. tàng njàng la. dafa garaaw de. yow looy conseillé Boy Niang état bi mu yor nii mu garder ko. non du ko garder day liggéey. mu liggéey dolli ci nee naa la ku njëkk a pare da ngay daanu. dëgg la. kenn du pare ci ñoom ñaar tant que dugguñ si benn combat bi. non pare wuñ. parewul instant dafa des ay contact dafa des ay musculation dafa des ay physique yu saf-saf. parce que dafa laaj lamb ji moo laaj rapidité ak vivacité. ak vivacité. waaw ak explosif bu garaaw. dëgg la. te nag Reug Reug gis na ne dafa yéex. dafa yéex loolu parce que contre moog Sa Thiès lan moo ko ñàkkloo. yéex. léegi nag moom na xool fu mu jëm xam lamb ji lu mu jar. mu teg ko fa rek parce que Boy Niang mu ngi bëreel jarul xeeb de parce que Boy Niang tamit sawaay. borom pexe la de. Boy Niang borom pexe la. jërëjëf coach Mor kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla namoon nañ la wax dëgg yàlla mbokki internet yi tamit namoon nañ la ñu ngi lay laaj toujours waaye rek ñu leen di xamal ne dellusiwaat nañ ñoo nekkoon ci voyage bu ndaw nañoo demoon voyage rek xaw a noppal yaram yi tuuti waaye nag dellusiwaat nañ ci làmb ji ñëwaat nañ kontaan bu baax bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel surtout waa diaspora bi maa ngi leen nuyuwaat bu baax sama ñoom papa yi sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk diaspora bi mbokk internet yi sax laay wax boog mbokki internet li nga xam ne yéen a safoo di ànd ak la chaîne leader Actu People yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn waa Japon waa Chine ñoom Pam Modou moom moo ñu nekkal foofu ca Japon waa États-Unis Omar Cissé moom moo nekk foofu sa États-Unis ak sunu baay Momar Cissé di nuyu réseau sama waaja booy réseau moom it mu nga ba États-Unis New York sama baay Lamine moom it mu nga ba États-Unis New York City di nuyu waa Espagne ñoom Babacar Mbaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Italie ñoom Kéba Cissé nuyu naa ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk France ñoom Alpha Sow ñëpp daal ak sama waaja nu mu tuddati fan su ordinateur moom it Modou Faye benn fan su ordinateur mu ngi lay bëggee. Mor benn fan su ordinateur Modou Faye. moom it mu ngi ba Espagne. nee na mu ngi lay kontaane bu baax a baax di la bëggee. mu sant la rek bàyyi la nga tàggu mbokk yi doon seetaan. di sant yàlla juuseem salaam di nuyu monde lamb yëpp di wax rek Sénégal nag benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Pikine mooy parcelle yi Pikine ñun ñëpp benn lañ sport moo ñu boole te sport bu boole dafa war a boole waru tàqale ku ci nekk war ngaa mën a yem sa supporter bi ngay supporter sa mbër soo ci paree nga pare ci bañ ci wax ci ñaaw lépp lu waay di wax dafa war a sédd mag ñi koy déglu moo ci am solo parce que ñu ngi nuyu waa diaspora bi nag di nuyu suñu papa yi suñu yaay yëpp di nuyu diaspora bi yëpp nag Italie Espagne France États-Unis ñu ngi nuyu ñëpp ñoom Pape Bouba Japon ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp ñu ngi nuyu leen ziar di wax ne émission bi da leen tàppe live di abonné bu baax di wax nag yàlla na jàmm yàgg ci réew mi Sénégal yàlla def jàmm ju bëree bëri amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Mor l'expert de la lutte sénégalaise moom la woon ñu seet si waat ko tey rek comme ni ñu ko faral di defee rek mbokk yi xaar la ñu foofu la chaîne leader wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu jërë ngeen jëf sama gars yi. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg